Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu leen di siyaar bu baax. Seen mbokku waa Islam Pro rek amati mbégte di dellusi ak yéen. Tey nag dañuy ñaawlu benn mbir rek di woo jullit ñëpp, di woo taalibe yëpp ak tarixa buñ mën di bokk. Lii ñuy ñaawlu ñu xeexle ñu ko ngir ñu bokk am njéggalu suñu borom ak sutural suñu borom ak jàppalu suñu borom. Ndax kat àdduna mel na ne am na ñu fi nekk ñoo xam ne yemuñu ci diine ji ñàkk leen a neex, waaye dañ cee bëgg a boole di def lu leen neex, te ñu war a wax waxuñu, ñu war a saafara saafaruñ, ku ci nekk rek di xoole. te loolu buñ bàyyee lu ëpp ay loxo lay doon. ndax mannequin yooyu ngeen gis ñu leen di futti di leen def yaramu neen, di leen teg ci mbedd mi, man jàpp naa ne leneen lu ci jublu lu dul ne rek lii déedéet ay mannequin lañ, ay faux mannequin lañ, war nañ leen a mën a teg ci mbedd mi futti leen. waaw damaa jàpp ne rek nay ña nga xam ne ñooy def lu mel noonu ñoom loolu lañ gëm te ca loolu lañ nekk. ndax nit ki ku am kersa dëgg la nga du def sa yaram doo jël loo xam ne da nga koo yett ba mu niroog yow nga ne lii kat doomu aadama la, te suñ borom ne wala xat karam naa li bani aadama, ak ni yàlla tereele doomu aadama nga jël ko di ko futti di ko teg ci mbedd. waaw ñoom duñ yam mbukk ci di woo saytaane di ko jëme ci ñun, waaye di xëcc jinne ak sayaatiin yëpp di leen gën a dooleel ci àdduna. loolu lañ fi nekk. ndax lu mel noonu def fi ñu nekk am naa yaqin ne malaayka dafa yërmande du fa wàcc mbukk. te lii du def lu dul di réew mi di xëcc ci merum suñu borom, te ñëpp ñoo ci war a taxaw. ku ci am mbokk mu koy def nga wax ko mu jéem koo bàyyi. waaw ndax nit ñi yemuñu, sensibilité yi yemuñu. am na ci ñoo xam ne romb xameewu nit ak ñàkk nit, yaramu neen woo góor gi di def wala jigéen ñi di def mën naa tax ñu yëg seen bopp ba ñu yóbbe leen misiba boo xam ne ci mbedd mi doon afa jooju ka nga xam ne moo def lu mel noonu rek te moom lay yem. nit ñi nañ am seen fulla. waaw réew mi julli la, fi ay mag ñu baax ñoo fi tëdd. ku ñu def nga gis nga def lu war loolu ñu avertir la, nga solal koy yëre. waaw affaire yu yett moo gën a bon. yëmatoo ci yett nag di leen futti di leen bàyyi noonu. jamono yi dama koy gis lu bari, surtout ci Ndakaaru gi. leneen lañ ci jublu, xaw ma luñ ci jublu, waaye lii buñ ko teelu ta saafara suñ jëma ñun kenn xamu ko. waaw bu dee nag lenn ak ñàkk ko laaj fayda rek moo tax ñu koy def, yàlla leen ëpp doole fopp. waaw yàlla na yàlla dal seen kaw. waaw te maa ngi leen di woo képp ku gis lu mel nii nga partagé ko. ñuy ñaan ngeen gën a yaatal vidéo bi ngir lii ñuy xeex ñu mën ci am ndam bi izni rabbina, te ñu mu doon suñu njëriñ ñu ñëpp. jërë ngeen jëf. saa si ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen partagé vidéo bi.